Salaamaaleykum gars yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc comme lu ñu doon wax rek balaa ngay monter lépp lu ñu la jox comme type de matériel balaa ngay monter mieux vaut nga lire notice ba pare maanaam fiche technique bi. Xam nga onduleur bi maximum de PV entrée waroo dépasser 145 volts donc tey boo amee ay par exemple plus de 12 panneaux wala ay disons ay 24 panneaux donc tu es obligé nga ut genre beneen régulateur à côté donc benn chaîne de panneau mun na ñëw fii beneen chaîne de panneau mun na ñëw fii ce qui veut dire que fii yow doo dépasser maximum de tension bi maanaam 145 volts bi 150 volts bi 145 volts doo ko kii te ñoom ñëpp dafa am bii MPPT la bii MPPT la donc fii maximum PV voltage par exemple waroo dépasser 145 volts maanaam en courant continu maanaam say chaîne de panneau noo leen mën a câbler waroo dépasser 145 volts sinon nga laq onduleur donc fii bon régulateur bi aussi MPPT la maximum power voltage maanaam maximum PV voltage yow waroo dépasser 145 volts ñu ngi carrément te am nañ 81 volts donc c'est bien dépassé wuñ suñu kii maximal donc fii on a fait de telle sorte que dépassé wuñu dépassé wuñu 150 volts tam si bii donc waaw moo ngi noonu donc du coup ça va nous permettre mu gën a am espérance de vie donc bu fekkee yii nii da nga am chaîne de panneaux bu bëri par exemple ay 20 panneaux 25 panneaux peu importe le nombre de panneaux bi nga am bu dépassé ay tey ay 12 ak yooyu mieux vaut nga def série parallèle te il est conseillé nga def 3 par chaîne de 3 en série après nga def leen en parallèle donc ça va permettre yow sa tension doo ko mës a dépasser quoi ok